Sénégal sunu gaal la ñuy laaj sunu biir réew lu tax duñu bàyyi xel ki am feebaru xel ki ngay romb seexlu ko bu la jubee nga daw ko xanaa ga moo li yàlla wax nit ku ne di nga dugg ci pax def ci lu baax te yàlla tax te xam ne yàlla li mu bind nit la ci gën a bëgg te moom la yàlla teral yërmande ci yow la yaakaar boo tas yaakaar baay bay ci sa waar yërmande jël ko fat ko toppatoo ko bu feebaree nga faj ko yërmande doof du doof def la def ci moom wareef la bul ko daw ko beddi ko ci ñun la bokk xoolal nim gerte ñun ñoo ko bokk jàppee sa baab te war la dafa waab warul du lekk du naan du am fa mi fanaan gëstu leen ko ci mbedd mi gëstu leen ko si sedd bi nga gis mbedd mi Mamadou nga tudd fan nga dëkk Mamadou Grand Yoff lan Nord Foire nga dëkk yow foo jógee yow Sénégalais nga wala Guinéen nga Mamadou waaw Portugal nga jógee ñëw Sénégal d'accord nee na Portugal la jógee ak saa kon yërmande kon yërmande maire Parcelles Assainies bi nga gisee sa njaboot gi ñëw fii ci wetu maire bi di liggéey bu am solo bi lan nga ciy wax. sant yàlla jënd ci yonentam bu tedd bi Seydina Muhammad gërëm suñu waajur rafetlu liggéey bi ngeen di def mu nekk lu am solo jaamu yàlla bu wër parce que taxawu say mbokk jullit sa taxawu doomu aadama mun na nekk chrétien mun na nekk confession religieuse bu mu mënti doon mu nekk ci diggante mu am ay tolof wala am tolof sagam nekk ci mbedd gi nekk ci kër ay ati at wala ay weeri weer nga jël ko dimbali ko ba mu mun delluwaat
société bi ba mu mën a amaat li nga xam ne moom lañ soxla ci doomu aadama loolu kenn mënu ko fay vraiment vous êtes à remercier à encourager à féliciter bu ngeen tànnee def journée bi Parcelles donc tey dama am programme yu bari dans le cadre de l'appel 139 édition appel Baye Laye waaye dama ne il faut ma dagg liggéey bi ma ñëw fii magnifier li ngeen di def rafetlu ko ci turu waa Parcelles Assainies yëpp ensuite fas yéene aussi ànd ak yéen jàppale leen ci suivi bi ci suivi bi vraiment pare nañu ci turu commune bi yëpp ak turu population yi ànd jàppale parce que li ngeen def ni am na ñoo xam ne seen kër sax mënuñu ko ils peuvent pas le faire ñu ngi dund ak ñu mel ni dëkk ak ñu mel ni mais ils peuvent pas le faire mënuñu def benn effort lu jëm ci loolu donc li ngeen di def nii lu rëy la jaamu yàlla la di ngeen ci am tiyaabu bu bëree bëri waaye aussi pour la société li ñuy wax civisme citoyenneté mooy lii donc yéen état bi daf leen war a gunge daf leen war a jàppale xaw ma fu mu toll waaye man jàppale ni ci seen avocat yi la bokk ñu leen war a defal plaidoyer bu ñuy joxe ay subventions yéen lañ ko war a jox en tout cas au niveau des parcelles déjà am ngeen benn partenaire bu taxaw di ànd ak yéen pour jàppale leen incha allah. ngir jàppale jaamu yàlla yi nga xam ne si yàlla dafa wàcce ci ñoom tawatu ñu di fel ñu ngi leen ci ñëpp di leen woo ci association ànd taxaw ñu ngeen ñëw jàppale jaamu yàlla te yàlla rek tax mooy ñi nga xam ne si ñu dañ leen di fekk ci terrain bi fekk leen ci mbedd bi ñëpp daw leen ñëpp abandonné leen fekk leen di leen dimbali di leen wàcc di leen sant di leen defal seen i di leen jox di leen boolewaat ci société bi loolu ñuy sàkku ci ñëpp képp koo xam si nii mën na ci jàpp moo xam nga nekk doomu Sénégal moo xam nekkoo doomu Sénégal action bi nga rafetlu ko gis ci sa bopp gis sa bopp ci jaamu yàlla yoo xam si ni dañ leen di fekk ci mbedd di leen dimbali te yàlla rek tax ñi ngi dagaan ci ñëpp ak foo mënti bopp ak foo mënti doon nga jàppale association ànd taxaw ñu wéra di te yàlla rek tax yàlla rek la ñuy liggéey surtout ñu ci salaire suñu alal la ñuy jël di ko ci def waaw suñu mbokk yi jaami yàlla yi nekk ci mbedd di fanaan ci sedd bi ci tàngoor bi ci naaj bi ci taw bi loolu dafa ñu metti ñu nekk ay doomi Sénégal nag loolu metti ñu moo tax ñu tuub xar suñu tànk tooy laaju ñu état dërëm laaju ñu kenn xaalis laaju ñu financement xaalis ku ñu dimbali waaw ci matériel ku ñu jàppale ci oto waaw ak lépp loo xam ne si ni maanaam wàllum yëre la loo xam si doomu aadama daf koy soxla moo xam lu ñuy sol la moo xam ci lu ñuy lal tëdd la moo xam lu ñuy lekk la moo xam lu ñuy fajoo la association ànd taxaw ñu wéra di boo leen ko tegee ci seen loxo dinañ ko jël tegaat yàlla yi nga xam ne si ñoom ñoo ko yittewoo kon loolu dañ ciy woo ñëpp presse Sénégal bi ñu ngi leen ciy woo ñu ngi ciy woo maire yi ñu ngi ciy woo ministre yi ñu ngi ciy woo ñi yor télé yi ay Youssou Ndour Bougane Gueye Dany ay Wally Seck bàyyi ñu kenn képp koo xam si nii yow gis nga ne association bi nii mën nga cee liggéeyal yàlla te yàlla rek tax ñu ngi la ciy woo bàyyi ñu kenn ñëpp nag dañuy soxla waaw ñun moom politique ñu mais dafa am loo xam si dafa jëm ci yàlla kenn mënu cee politique lu ci waaye def sa bopp la waaw te nag àdduna fii nii ñaari biir doomu ñoo fi am sa biiru bàmmeel loo fa déglu doo ko fa fekk waaw kon ne ku nekk gis boppam ci jaami yàlla yi nii dimbali leen te yàlla rek tax waaw gis fa jaamu yàlla bu set wecc mën a jël sa alal sa yére say dàll sa temps nga def ko ci te yàlla rek tax ndax ñun te yàlla rek tax la ñuy liggéeyal waaw man ñun ñii ñëpp ñu nekk ci association bi ñëpp xam si dañuy jàpp malade mental yi di leen sang di leen wat billaay wallaay ki ci gën a tuuti ku ko jëloon daggal ko salaire ni ko del jàpp malade mental di ko kii ñu fay la salaire du ko def waaw kenn ci ñoom du ko def ngir salaire ñoom li tax ñu koy def te yàlla tax bi ak yàlla jiñ ci yëg moo tax ñu koy def kon képp koo xam ne si nii rek yaa ngi ci presse yaa ngi ci Sénégal sax laay wax waaw wala yaa ngi bitim réew suñuy contact 77 la 77 190 77 67 képp koo xam ne si nii jokkoo nga ci di nga jot président bi lépp loo xam ne si nii information la boo xam ne si dafa jëm ci wàllu association bi boo ko jaaree dina la ko kii képp koo xam ne si nii bëgg nga ñu faa fekk boo ko wooyee dina la tegtal ba nga ñëw ci suñu siège waaw juguñu nag juguñu ngir politique dañoo jug pour bëgg a dindi li nga xam ne si nii moo nekk rideau bu ñaaw ci suñu réew moo nekk loo xam ne si nii mooy saltel suñu drapeau national waaw mooy malade mental yi nga xam ne si nii dañ leen di fekk ci mbedd yi ku ñëw ci réew mi nga nekk gan boo ñëwee booy dox ci mbedd yi di nga dajeek ay malade mental ñu lay tàllal loxo te fekk Sénégal ay millionnaire nekk fi ay milliardaire nekk fi te ku nekk lii da ngay dee bàyyi ko sa ginnaaw kon sa pax moom nga xam ne si nii ala kulli xaalin da nga fa tëdd yow dong wéetoo fa te loo fa def doo ko fa fekk kon na ñëpp xam ne lii seen liggéey la ñëpp xam ne lii seen wareef la waaw ñu taxaw ci te yàlla rek tax ñu dimbali jaami yàlla yi waaw wasalaam. jërëjëf Baye Ahmed Sougou li nga wax am na solo